أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokki soppey daara ilaaf assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi am mbégte ñëw ak yéen tey ci suñu ñaareelu dars ci tafsiru weeru koor. ñu bëgg a tàmbalee tey ndag suuratal baqara muy saar woo xam ne nettali na lu bari, waaye bu nu seetloo aaya bu njëkk bi ba ñaar fukkeelu aaya ñu ngi gis ne alquraanul karim wala suuratul baqara mu ngi ñuy xamal ne ñetti groupe moo am ci àdduna bi bu ñu seetee diggante doomu aadama yi ak seen boroom. ñetti groupe yooyu mooy yan? mooy ñi gëm yàlla gëm gu dog, yal nañ ci yàlla boole, ak ñi weddi yàlla weddi gu dog, yal nañ ci yàlla musal, ak ñi nga xamee ne bokkuñu fi bokkuñu fee, mudabdabina bayna dhalika, la ilaha ula wala ilaha ula, ñooñu ñooy naafeq yi, yal nañ ci yàlla musal. ñu bëgg a tàmbalee tey nag groupe bu njëkk bi waxtaan ci ñoom, muy aaya bu njëkk bi li ko dale foofu be ci juróomeelu aaya mu ngi ñuy xamal ana ñan ñoo gëm yàlla gëm gu dog, ana lan mooy seen ay melokaan, ak ana lan mooy seen taxawaay ci seen diggante ak alquraanul karim. ñu bëgg jàng aaya yi, buñ ci paree ñu dellu toppwaat aaya yi benn par benn, baat par baat, jéem ko shara sunu kemtalaayu kàttan. bismillahi rrahmani rrahim. alif lam mim. dhalika alkitabu la rayba fih hudan lilmuttaqin الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. yàlla nañ ci yàlla boole. saar wi ñu tudde ko suuratal baqara ndax liñ ci nettali istuwaaru nag wa nga xamante ne moom la yàlla waxoon nan ko rey, buñ ko reyee jël lenn ci moom dóor ko ka nga xam ne dañ ko reyoon, bu boobaa dana jokk wax ki ko rey. moo tax ñu tudde ko suuratal baqara. histoire bu yaatu la ndëkk, waaye dañuy tënk rek. bismillahi, maa ngi tàmbalee jàng suuratal baqara ci turu yàlla mu tedd mi, di sukkandiku ci moom di ko sàkku ndimbal. arrahman, moom mi nga xamee ne mooy boroom yërmande bu matale bi ci àdduna, moo xam ñi ko gëm la wala ñi ko gëmul. arrahimi mooy ki nga xam ne mooy yërëm ñi ko gëm ca yawmal qiyaam. alif laam miim, ñetti xaraf la, alif laam ak miim. yàlla moo xam li mu ci nam, muy araf yoo xamee ne bokk na ci araf yi composé langue arabe, te langue arabe nag ci la yàlla wàccee alquraan alkarim. dhalika alkitaabu, téere boobule, laa rayba, déet sikki sàkk fiihi ca téere ba de ne ci yàlla la jóge, déedéet, amul benn sikki sàkk ndax loolu lu leer la. mu wax ndag zalika te waxul haza, ndax zalika
ñaare buñ ko waxee lu sori mooy tax dañ ciy junje lu sori ñu ne aha kay alquraanul karim darajaam kawe na foo ko natta weesu na ko danañ ci dégg ci zalikal kitaab daraja bu màgg bi nga xam ne moom la alquraan am alquraan boobu ndog hudan ak njub la de day gindee lil muttaqiina ñeel ñi nga xamante ne ñoo ragal yàlla kon ku bëgg a jub rek tënkul ci alquraan te nag bés bu jot ñu ñaan yàlla ci suratal fatiha saa yuñ ko jàngee moo xam ci julli wala lu dul julli danañu wax ihdina siratal mustaqim yow yàlla yàlla ñu jubal teg ñu ci siratal mustaqim te mooy lislaam mu mel ñu mu ngi jàngal fii ne képp ku bëgg a jub na nga tënku ci alquraanul karim ndax alquraan moom hudan ak njub la day jubale lil muttaqiina ñeel ñi ragal yàlla ana ñan ñoo ragal yàlla te gëm ko gëm gu dog ñooñu ñoo mën a jariñoo alquraan ñooy ñam mu daldi koy leeral allazina ñooy ña nga xam ne yuminuuna gëm nan bil xaybi ci li fàddu de li fàddu nga xam ne mënuñu ko woon xam lu dul yàlla moo koy wax yonente yi wax ko jaam yi lu mel ni ki malaaka yi lu mel ni ki aljanna lu mel ni ki safara ak yeneen ak yeneen gëm yàlla nag dañu wax ne mooy nga gëm ko al imaanu billah wa malaikatihi ak i malaakaam wa kutubihi ak i téeréem wa rusulihi ak i yonentam wal yawmil aaxir gëm bés pénc wal qadaa wal qadar xayrihi wa sharrihi li yàlla dogal ak li mu àtte la ca neex ak la ca neexul yépp nga gëm ne yooyu am na loolu lépp nag lu nuy fas la ci xol aqdun fil qalb su dëggoo ci yow lépp loo waxati dëgg lay doon nutqun bil lisaan gëm yàlla te ndëg làmmiñ mooy tegtale toujours li ne ci xol innal kalaama la fil fuaadi wa innama ju'ila lisaanu lil fuaadi dalilan ndax làmmiñ dafay leeral rek li ne ci biir xol ñetteel bi mooy amalun bil jawaarih gëm yàlla day feeñ ci sa jëf yi ngay jëf ci sa ay cër ci tënk kon ñi gëm yàlla dañuy gëm li fàddu fas ko ci seen xol beneen bi wa yuqimuuna salaata dañuy joxe seeni julli respecté ko jox ko àqam ca sarta ya ca ponk ya ca waxtu ya gëm yàlla loolu la moo tax nit bu gëmee yàlla foog mu fonk julleem te ku wax julli wax laab ku wax laab ak julli nag wax xam-xam foog nga xam li ngay def doog a jëf jullit bu ne war na jàng lu mu néew faratay jëmmam muy farata yi nga xamante ne kenn mënu ko def à ta place ñi gëm yàlla wa mimma razaqnaahum yunfiquuna dañuy joxe di saraxe di maye di dimbale moo xam dañuy joxe ngir farata muy zakat walla boog ngir coobarewu muy yi ci des wa yunfiquuna danañuy joxe mimma sa la nga xam ne razaqnaahum wërsëgal nanu leen ko nun yàlla wallazina
ñi gëm yàlla bokk na ci seen melokaan ñooy ña nga xam ne yuminuuna gëm nañ bi ma unzila ilayka li nga xamee ne wàccees na ko ci yow muy alquranul karim ak lépp loo xamee ne xikma la ak sunna bu yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma unzila gëm nañu aussi lépp loo xamee ne wàccee nañ ko min qablika lu jiitu sa dikk yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mel ni ki tawraat bi yàlla wàccee ci Muusa ku gëm yàlla danga koy gëmaale lu mel ni ki injil bi nga xamee ne moom la yàlla wàccee ci yonti yàlla Isa aji gëm yàlla daf koy gëm bokk na ci wa bil axirati hum yuqinuun ñi gëm yàlla dañuy dëggal alaxira ne lu am la te loolu dafa essentiel gëm alaxira gëm googu nag dafa am lu ci bijj mooy lan mooy gëm ne alaxira am na te dana ñëw dana tax nga farlu ngir def lu baax ngir ëllëg nga texe waaye danga farlu ngir moytu lépp loo xamee ne bon bon la yàlla ne ulaayika gaa ñooñu le melokaan yooyu ñoom ñépp ala hudan ñu ngi tegu ci leeru yàlla tabaraka wa taala ndax tënku nañu ci alquran kon ñoom ñu ngi ci leer ñu ngi ci njub min rabbihim bu tukkee ci seen borom tabaraka wa taala wa ulaayika gaa ñoo ñële hum ñoom dong ndak almuflixuuna ñooy way taxe yi ëllëg yal nañ ci yàlla boole yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne iqra'u surat al baqara dee leen jàng surat al baqara fa inna axzaha baraka képp koo xamee ne jàpp na surat al baqara yàlla dana la defal barke waaye wa tarkaha xasra képp ku bàyyi surat al baqara ëllëg danga am ñaxare ndax yiw bu bari dana la rëcc bi ci gën a neex wala tastati'uha al batala nee ne jibarkat yi mënuñu dara ci surat al baqara ku koy jàng koon yàlla dana la musal ci seen ay pexe wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu